du benn mais lu mu ci mën a doon topp xam naa dina ko rectifier ci daggaat. ok. waaw ok waaw am na lu ma ci rëcc kon. voilà am na lu ciy ñëwul xam naa ne Assane kii ñu doon dégg mooy Bira man nag miinu ma ko woon keroog maa ngi wax ne xaw ma kan la tey laay doog a ràññee photom moo jiite CNG wax na ci wax ji Balla Gaye waxoon et tamit déggee nañ ci wax ji ni CNG wala boog Alburax mënta tëgg combat bale. waaw jërëjëf Sohaibou man nag li ma si dégg mooy li nga ma sàppatal néeg yeneen ay njuumte laa si dégg ay njuumte. ci kan. si waa CNG bi ay njuumte laa jàppee li ñuy doxale. ayca bismillah. ndax njuumte bu njëkk bi mooy convocation bi nga xamante ni jox nañ ko Balla Gaye pour woolu ko. jëru ko woon ndax Balla Gaye li mu wax Sénégal wax nañ ko Balla Gaye li mu wax mbër yépp ko wax ñépp ko gis. li mu wax ñépp ko wax keroog plateau ba mu toog ñépp wax nañ ko. ok xañ na dañoo bokkut waxin da nga gis ko naan CNG mi ngi muucu deretu mbër yi. ñaan CNG alalu mbër yi muy dagg di ko yóbbu ñu naan CNG mi ngi rawale alalu mbër yi. ñi naan CNG mi ngi toroxal mbër yi ñi naan CNG moo gën a dund mbër yi. loolu lépp mooy xeetu li rek Balla Gaye ñëw ne CNG dañuy sàcc suñu xaalis. ndax xamut fu ñu koy dugal. léegi nag loolu kay da ngay wax kilifa yi wax ko Balla Gaye daal di bu defaatee sorti Balla Gaye bu defaatee sorti daal ni maa ngi jéggulu xañ na ni ma waxee terme bi xamuñu terme bi mais terme bi sàcc bi am na ñeneen ñu wax CNG lu gën a garaaw li terme mais déggin bi la rek. ndax CNG bi day muucu alalu askan wi CNG day toroxal mbër yi CNG mbër mu feebar du la faj te day dagg sa mbër te boo feebaree yoonam nekkul si yow ak yeneen yëpp ñu koy jël di ko teg si kaw CNG ni tekk di leen seetaan faalewu leen di def li muy def loolu la war a na continuer. mais bu fi duggee si ay fere wooloog jéggulu ak yooyu bu ñu woowoon Balla Gaye mën naa defaat sorti neen maa ngi leen di jéggulu bu dee tooñ naa leen. même bu leen tooñut dana jéggulu. mais baat bi mu utilisé xëy na moo tax. non baat bi yu ko gën a garaaw muutu tey su ma ne woon Assane Mesere sàcc la. waaw te fekk daa muy ñuy seq ma ak yow. loolu est-ce que du tooñ. non du tooñ. du tooñ ndax tey jii bu fekkee ni mbër mu bëree mbër yi ña toogoon plateau kii ne dagg nañ ma 8 millions kii naan dagg nañ ma 3 millions kii naan 5 millions lamb ji ñëw mais règlement ko dagg du CNG Assane non règlement ko dagg mais ñoom dañ leen di xamut fan la xaalis bi di dugg mais ñu toog di leen expliquer leeral leen neen Balla Gaye yow de bis bu ñu daggee si yow nii di leen leeral ñuy xam su boobaa terme sàcc bi duutuñu ko dugal mais li fi ak ñi ngi bëgg mu leer dana leer mais li ñuy def moo lëndëm di dagg mbër yi rek di yóbbu xaalis bi. non mais CNG li muy dagg bul fàtte nag CNG état ko boot de. ma bu ko daggee di ko yóbbu état bi nag bu ko daggee di ko yóbbu état bi ñu dagg ko si yoon. waaw mais est-ce que yóbbu ko ci état bi. non man nañ ko jox état bi mais bu ñu ko joxee état bi day tee mu doon li Balla Gaye wax. mun tee mu doon Balla Gaye wax. bu fekkoon dañ koy dagg di ko fii te mbër mu feebar ñu faj ko ci mais gisoo ñu ne benn mbër la CNG jël en charge. kon Balla Gaye li mu wax Sénégal wax nañ ko li mu wax mbër yi wax nañ ko bu dee nag naqari na leen bu ñu woowee Balla ni leen maa ngi leen di jéggalu ñu continuer dem ci leneen moo gën ñu koy woolu ak di toog ak moom. yow impôt bi ngay fay état par année. état da la jee faj booy fajoo yow yaay faj sa njaboot yaay faj sa bopp te état mi ngi lay dagg impôt. état kay mi ngi ma siy faj. yow xam nga sa kër yaa ngi dagg impôt. yaa ngi fay impôt. waaw mais yow état fu mu la fajee. état dina soit yow demee hôpital yaay faj sa bopp. mais dina teg si hôpital yi yooyu dina si teg bi condition yoo xam ne ma demee mën a faju si faju bu ñoŋ. loolu mooy lim la fajee. waaw loolu la may fayee. waaw kon kay mbër met bu demee fekk lu ko état bi fayee. lan li la état bi defal dara bokkul sa demandement imposé ñaari nga boole xaajul bay bokk bu leen boole CNG daal li Balla wax moom la Sénégal yi wax beneen bi soxna bu CNG wane nañu ni wane nañu ni dénk leen làmb ji moom wax dëgg yàlla war nañ koo xoolaat ndax bu ñu nee Balla Gaye Eumeu Sène Gaston Mbengue nga si waxoon moo si waxoon waaw loolu alburax mënuñu ko tëgg bu ko alburax tëggut kan moo koy tëgg waaw nee nañ kii la ci doon wax. waaw loolu mooy erreur Gaston Mbengue kañ la génn si làmb ji. makan a ngi tëgg de. Gaston Mbengue la wax de nga ma wax. Gaston production laa la wax. waaw Gaston production voilà. léegi yow Gaston production mi ngi siy wax ndax wax na ak ñaari mbëri man bu ma neexoon tey am licence daa dem CNG fay 500000 ni ko El Hadj Sa Ndiogou ak son bu laa soxla maa ngi waxtaan ak ñoom. non Gaston defe naa jotoon naa génne dara de. ñu ngi si wax jubóo combat taxawu gudd waxaguñ si. non kay. da koo bëgg ba bëggee waroo fay CNG xam nga lan nga war a def ànd ak ñaari menaceurs yi. Assane dama lay wax waaw man tam dama lay wax rek. combat boo xam ne nit ne ci CNG taxaw na di ci wax mooy daf fekk dañ ko faa déclaré. non déclaré te xam nga man tey ji ma neexoon dem déclaré waxuñu loolu CNG daa war a wax ni. CNG sax wuru see wax yoonam wuru see nekk. ah oui waaw dafa te mooy kër ga war a lijjanti. waaw yoonam wuru see nekk. combat bu ñuy wax kay xam nañ ne diw. Assane xanaa bi ngay bëri CNG dañ laa defoon dañ laa d'accord damaa xam lamb son yi bu ñii toog di chronique si lamb yëpp. waaw mais mbirum CNG bi lii ma la wax nii mooy li ci am. déedéet gis nga son yi bu dama ne la
CNG nit wërta ñëw daal ni joxe naa Balla Gaye ak Eumeu Sène teg naa fi 500000 maa ngi cay wax. loolu CNG da ko war a wax yóbbu si 500000. xam nga lu ñu war a def promoteur ki yor Balla Gaye daa war a toog nii ki yor Eumeu Sène toog nii. waaw CNG toog nii promoteur bi toog nii daal ni ñii de waxtaan na ma ak ñoom ba d'accord ak ñoom si nangam. waaw kii signé ki yor Balla Gaye signé ki yor Eumeu Sène signé promoteur bi signé njiitu CNG signé mu yëkkati xaalis bi teg si table bi. fii xaalis duggul kon amul. feek signé wuñ na ñeenti signature yi feek taxawut combat amu fa. kon waruñoo taxaw naan diw doon na ci wax loolu échec la total nañ ko rectifier. ci kan. na ko waa CNG rectifier bu ñu waxati diw doon na ci wax ak diwoo ko war a tëgg. ñoom seen yow mi rek suba CNG mën na laa convoqué. nañ ma convoqué man xam nañ ni li ma wax noonu la war a demee. combat amul kii da see war a wax amul kii jot na fee dugal dara. bu fa dugaloon 1 milliard te amul signature. amul ñeent ñoom nelawuñ nag. buñ ñee de combat bi mënta am rek mooy daf fekk seen règlement moo tax mu ne mënta am ndax combat bi bu fekkoon ni Balla Gaye ki ko fa toogal signé na fa duñ sa jéem a wax. ok duñ sa jéem a wax. Balla Gaye bu ñu amoon seen signature am signature Eumeu Sène am signature promoteur bi am signature njiitu CNG kenn ñimewu cee wax mais la tax ñuy dem CNG naan ñi ngi siy xalaat rek ñi ngi siy xalaat taxawaguluñ ko mais ñi ngi siy xalaat ñaan leen lii amu leen droit xalaat ci waa Gaston Production am droit xalaat ci loolu erreur la bu ñu war a rectifier. waaw léegi bu Sandiogou intervenir ba pare bala maa jeexal dinaa woo ab promoteur fii laaj ko est-ce que ni nga waxee noonu promoteur boo man di woo fii bu àndut ak man xamut làmb alaaji lii nag mooy lu kenn xamul lii la sëñ Modou Kéemaan di wax nag naan Assane da ngay ànd ak moom force wala mën a paaje la bañ a na paaje promoteur boo fi indi bu kiiwul mën a paaje ko ñoom ñoo maîtriser la am yow doo promoteur waaw diwa si wax loolu CNG yow wóor ko wax loolu waxu ana amateur d'accord léegi balaa laa ko war a wax léegi balaa sujet bee jeex dinaa wax promoteur fi waaw joxe hélas nga làmbaale promoteur bi diwa ci wax moom du ay waxi dara maa ngi dégg saa wolof keroog mu naan joxal hélas moom it jël na sa wax ji defa nii waaw na yaatu alaaji